jëlee nañ ci Baye Adama Sarr mu ni Serigne Abdoul Ahad nee na bëgg Serigne Touba di ko nëbbu day mel ni jantu fajar lu mu gën a naaj muy gën a fees bañ Serigne Touba di ko nëbbu dugg ci néeg naan posen sangoo sa mbàjj la dangay nëbb mu xeeñ gaa yi génne la bañ Serigne Touba di ko waxtaane ci mbedd baa nga koy fesal sotti ko essence kos almet tiimale ko ci sa bopp la te naan doo tàkk dangay tàkk moo tax Serigne Touba nee na jihaadiyan taxa wa tajri raabihu wala yàlla yaxsibu kalbun naabihu jihaadiyan taxa sama jihaad jeex na lu ma doon liggéeyal yàlla mat na wa tajri raabihu li ma jaay yàlla yépp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice maa ko moom wala yàlla yaxsibu kalbun naabihu xaj yi ñëw sama ginnaaw nag di bëw duñ ma jublu bëw rek lañuy liggéey kon nag sama mbokku taalibe yi buñ amati soxla si wanenteeg ñiy diingat ndax ñoom li ñuy def yépp am jot moo leen ko may te maam Cheikh Ibrahima Fall nee na adoom ku am jot loo yootu doo ko jot loola yootu jot la kon nañ jël sunu jot yépp def ko ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy liggéeyal Serigne Touba te lépp lu jóge ci maam Cheikh Ibrahima Fall jëm ci Serigne Touba di ko delloo mukk